Wondelu TV, abonnez sur la chaîne Wondelu TV. Wondelu TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor. ñu nekk seen ay mag ñëw àndandoo ak ñoom ñu noos jouer match boo xam ne foo agréé ak jàmm rek la vraiment c'est extraordinaire. C'est vraiment cool. Alors c'est la quatrième fois je crois su ma juumalee ñuy organiser lu mel nii tey jii la plupart nag nii dafa am lu bëri lu si xam ne mooy dafa commencé wàññeeku par rapport ak première édition bi deuxième édition bi dama war a loolu. waaw man nag xam nga du ma ko seetaan du ma suivre bu bëri man je pense que ci édition bi sax laa commencé bàyyi xel les pouces dama ko doon dégg 3 éditions yëpp donc mënu ma xam lu ci yokk ak lu ci wàññeeku parce que man nekk moom de près ni de loin ci seen événement yi. D'accord alors initiative bi nga xam ne day boole képp nga xam ne nii acteur nga si wàllu TikTok si wàllu yeneen Snap ak yeneen influenceurs en général leen di gën a boole day tax tamit li nga xam ne moo xew Sénégal fi toll nii si yàqante yi mu gën a wàññeeku. waaw boo gisee ñi nga xam dañ leen woo peut-être pour ñu gën a bàyyi xel seen image bi pour ñu gën a xam ne ay entrepreneur la parce que ñu ñuy woowee ay influenceurs ak yooyu peut-être ñoom dañ leen pousse ñuy wane ay cas di wane yu sew di defante mais am na benn aspect bu nice bu baax bu nekk ci ñoom parce que ñu ci bëri ci ñoom ay entrepreneur lañu parce que ku yor sa benn page di def ay publicité di ci am xaalis entrepreneur nga xam ko wala nga bañ ko xam ñu lay woowee influenceuse nga am benn shop wala nga am benn entreprise boo xam ne yaa ngi ciy nekk ay nit di ci liggéey mais entrepreneur nga donc c'est juste que ñun ñoo bëgg di wane wala di feeñal lu ñaaw cas yi ay defante mais am na benn aspect bu nekk ci ñoom boo xam ne bu ñu leen woowoon tey ñu waxtaan ak ñoom wax leen ni yéen vous êtes des jeunes ñi ci nekk ay femmes ñeen yéen vous êtes des femmes mais ay entrepreneurs ngeen que le Sénégal économiquement da ngeen ciy jàpp je pense que yii ay initiative la pour ñoom bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom pour ñu gën a mën a bàyyi xel ni du ñu ñaaw li la ñu war a teg ci kanam am na lu rafet loo xam ne moom la ñu war a teg ci kanam. Abba dafa comprendre bu baax a baax li nga xam ne mooy réseaux sociaux boo gisee compte Instagram moom si réewam YouTube da siy liggéey bu baax a baax peut-être am na jeunes yoo xam ne comprendre duñ ko ban leçon nga leen di jox wala ban leçon ngeen di jox pour ñoom ñu gën a ça dépend ça dépend ku nekk ça dépend ku nekk ça dépend voilà ça dépend ku ci nekk ak ni nga koy utiliser tey am na ñoo xam ne seen éducation wala seen éthique mënu leen permettre ñuy utiliser yenn contenu yi wala yenn yi ci seen ay page ça dépend ci sa yar ça dépend ci sa teggin ça dépend ci say objectif donc ñun duñ ay xale ñun ay père de famille lañ am ay doom yoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi donc am na yoo xam ni duñ ko permettre suñu bopp mais nag keneen koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi xamal ni boo organisé woo boo ci defee full ak fayda loo bëgg a doon ci àdduna mën na la ko def loo ci bëgg ci xaalis mën na la ko may bu dee xaalis nga ci wut. D'accord parlons de l'actualité bi nga xam ne ni fi mu toll nii yaa ngi ci actualité waaw bien sûr noonu ma dugg si yow lañ doon rek yow lañ doon rek foo gàmmoo foo gàmmoo man suñu kër. waaw loolu demoo kër Aziz Ndiaye gàmmoo fa. gàmm parce que tam moo fa dem. lu tax mooy parce que man gàmm dañuy gàmm suñu kër suñu famille. ok noo gisee critiqué ñu koy critiqué. waaw mais loolu nag man seetaanu ma ko il faut ma gis image yi xam li ñuy xam waaw. Oustaz Modou Fall moo fa newoon di ko gàmmu. waaw Aziz moo yoroon wàllum gàmmu. waaw gis nga critiqué si réseau yi parce que yaa ngi si réseau yi. waaw non non man bu ma ñëwee dama ñëw pour ay def ay publication mais man du ma lire commentaire donc il faut que ngeen may ma beneen interview fekk ma lire commentaire yi gis vidéo yi mën cee tontu. léegi gàmm noo gisee Sénégal nañ ko war a dundee gàmm. waaw c'est que man sama diine man moom laay gérer diine Sénégalais ñoom nañ ko gérer. waaye sa gàmm noo koy dundee. man sama gàmm mooy damay gàmm damay julli naafila def ay salaatu ala nabi ak sama waa kër donc ak. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration